mooy premier opposant bu njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax bi ñu demee ci élection yi moo jëloon deuxième kon mooy chef de l'opposition nee na nag kenn du ko fi liquider te duñu seetaan ñu di ko jaay doole El Hadj Mouhamadou Diouf amul élément. Pourtant njabootam gi dem wax nañ de pour man d'accord pour man jël nañ kon Assane mi ngi noonu démb waa partem génn nañu wax nañu nee nañu daal gis nañu politicien bu ñu bëgg ay politiciens yu bëgg a liquider kenn la te loolu yi duñ ko nangu mooy li ñuy jiiñ Amadou Ba. waaye. waa am na solo son yi bu xam nga réew mi moom fi mu toll nii dafa xaw a nu mu tuddati ndax ku si demee ni Amadou Ba. waaye. gis nañ ni ba fi gaa yi toogee ba léegi. tekk la def jàpp boppam. ba si keroog sax bi ñuy dindi mbalaanam kiir laayam Farba mii. bi gaa yi soreelu weex ak gedd génn dem. moom géddu dem ma nga toog jàpp boppam. xawma sax ba xam wate na am déet. andi lu leen benn problème. kon nag bu fekkee ne dañoo gis ni dafa am luubal goo xamante ni am na. si ay 94 milliards. ñu am ñu sa tudd. ñu ni Amadou bii nag ñu ne non Amadou kat jamono yooyu moo doonoon ministre. ñu ni kon nañ wax ne dindi mbalaanam kiir laay ndax moo doonoon ministre. bu dee noonu yi la demee moom wax dëgg yàlla mënoon naa mujje si mbir mi ba mu laaj ko. mën naa mujje mooy. ba mu laaj moom mu bokk ca. ndax doonoon ab ministre si ni li ma déggagul ñoom ñu wax ko. doonoon ab ministre wër ta tax ñu dindi sa mbalaanum kiir laay pour di la boole si ay enquête yoo xamante ni ay 94 milliards la loo xamante ni yow sa yoon nekku si. yërëm nekku ci. déggoo li ma la yaa wax yërëm nekku ci. procureur moo sàkk ñu laal nga ne yërëm nekku ci. procureur est-ce que wax na ko. procureur moo wax démb. procureur daal lim rek ay nit. Assane procureur moo santaane. waaw mais li ñu wax laa. malaan moom Assane. yow mënu ko laalilu député mënu ko laalilu procureur moo mën a joxe ndigal. non xam nga kii exemple saaru témoin la si. kan. moom mii di Amadou Ba saaru témoin. loolu la nit ñi wax si penc mi. nit ñan dañ ni lu mu doon ñu ni moo doonoon ministre jamono yooya. moo doonoon ministre. léegi nag bul ni genre témoin. doonoon ministre. ñu ni Assane Lam ca ñu ni booba moo toogoon sa plateau ba. waaw mais loolu mooy liñ ñu jox. est-ce que loolu la ñu jox nag loolu est-ce que loolu la enquêteur yi. ay bagages la de téye naa ci man ay bagages yu ñu joxe la mi ngi si penc mi téye naa si bagages yooyu bu may gis bagages yu gën bagages yii. bu dee looloo wax dëgg yàlla koo xamante ni pelanti wuñ ko. kiiwut jën ni jamono yooyu léegi moo doonoon ministre ñu bëgg dindi mbalaanum kii laay pour diglu ko si loola. am na si ministre boo xamante ni dañ koo plainte te ba léegi. kenn dindeegu ko man laajuma la loolu de. te démb yaa toog fii ni nañu jël ñëpp laal seen i mbalaanu kii ñu dem. waaw moo gënoon. wala tey nga ne bu mu dem. tey dinaa naa bu mu dem. Assane nag fan yii nag alaaji Assane ñeme na ay baar de. démb la toog fii daal ni jërul xalaat nañ ñu mur ñëpp ñu dem wuy ji. démb moo tax démb gars yi baar nañ ko en direct. am na benn booy bu ma yónnee message nee na ma tonton Assane bari nay baar de. Assane dem yaa buuboon gars yi. non gars yi ñoo ba Sadio mii naan la Assane ku ko joxoon mbalaan mi ñëpp lay muri. non xam nga réew mi léegi tey nga ñëw ni bu mu dem. non réew mi neexutut a jàngate. gars yi seen i mbir dafa mais njabootam gi est-ce que niñ génnee démb du Amadou Ba maa ngi koy wax léegi saa xaw ma Modou. est-ce que Amadou Ba waroon jël ay responsabilités comme na Ousmane Sonko daan def bu problème amee nga ñëw toog wax ak sénégalais yi. mais chaque jour yónnee est-ce que doxal na ab parti. non xam nga Amadou moom fa mu bàyyee kii bi rek mooy jamonoy Macky Sall. jënaka jamonoy Macky Sall bu doon génn def ay discours yoo xamante ni discours yu kii de mën naa am Sénégal yi xam nga Sénégal moom li mu bëgg kuy wax ak moom rek. tey boo waxee dina xam ne kii kat li mu wax yenoon na maanaa bu ko jaree ñu ni gars yi kii bu ko fi kenn jaay doole. mais nag bu fekkee waxoo nit ñi mënuñoo xam. moom du wax. jamonoy Macky Sall la waroon a génn ni leen Macky Sall mi kat moo ma tànn waaye nangam yéen Sénégal yi maa ngi leen di tàllal loxo. expliqué bi affaire yi jeexee mu ni yàlla dogal na maa jël deuxième ñii la fi yàlla teg waaye nag ñu ngi continuer di ànd ak ñoom lépp lu ñu def lu du yoon danañ taxaw wax ak ñoom. tàmbali. waaye wax dëgg yàlla doxin wi ma doxin moo tax gars yi ndax dañoo dem ba naan est-ce que kii complot wut ak gouvernement bi xamuñu. ndax bu ko defee gars yi dañuy yoot di jàpp di xëcc bu ñu naan garaaw duñ ko def dara ñuy jàpp ñu xëy naan duñ ko def dara ba jàllale ko. loolu kon moom moo ko yóbbee boppam. am ñoo xam boo jàkkaarloo ñoom ñuy ay gone say gone yàlla war a ëpp expérience. ay gone. waaw ñenn ñooy gone yi Assane. Amadou Ba ñi yor réew mi. ay gone ñi ngay tuddee ay gone. ay goneem lañ di.
Assane institution. institution waaye man tudduma institution ñi yor ñooñu laa wax ay goneem lañ. yow boo toogee naan Amadou. lan la ko ay gone maanaam ëpp ay dama ne ko ay goneem lañ moo leen war a ëpp expérience comme moo leen war a ëpp expérience nag bañ yoree réew mi. expérience du ay gone ak mag Assane. yow amul fii ay mag yu jàng ba yor diplôme te ñoom nee nañ yow yaay le meilleur. non lamb ji fii yaa ngi gis lamb ji ñaan mbër mi moo ëpp expérience si lamb ji. non non bokkul mbër mee non problème mu nit ku am xel ak xalaat. ak expérience bokkul ak loolu. expérience dafa baax de expérience boo xoolee mbir boo liiree xam ne lii du kii nga daal def sensé avis sensé nangam sax mais expérience moom bi mu jëloon mu yaakaar ni tekk rek moom moo la si mën a génne tekk boobu baaxut boo nee tekk nit mën na laa yeb. kon na xeex. na génn def ay discours am ba affaire yi kii rek moom moo doonoon deuxième moo jiite njiitu opposition bi am na nu mu doon doxee ba léegi. daggal nañ ko salaire bu yàgg. ndax loolu loi la mu doon njiitu opposition radical nit ñëpp nekk ci ginnaaw boobaa kenn du ko mën a laal te it mbalaanum kiir laay mi ñu dindi ko. yaakaaruma ne dina tax ñu mën koo woo. tax moom ndax ministre la woon ndax ba ma ko waxee fee sa Moustapha Diop mais ba ma ne dañoo war a dindi mbalaanum kiir laay am na ko ne ma même Moustapha bu ñu dindee mbalaanum kiir laay ministre day desaat au cours de justice. waaw mais taxawal nañ ko. waaw léegi un cours de justice boobu bu ñu dindee mbalaanum kiir laay mu demaat un cours de justice ñu dindiwaat ko mu doog a mën a kiiyaat xam nga loolu n'est-ce pas vraiment. Assane institution yi ñu taxawal ci réew mi yëpp lay yàq. un cours de justice. te day mel ni ku wax lu normal la. xam naa dinañ étranger yu ñuy seetaan xam naa dinañ Sénégal seen lu ay compliqué ay un cours de. am na koy laaj fii sa numéro de. joxe hélas góor la am jigéen. Sénégal njaay jàmm daal la def. Sénégal njaay jàmm la jigéen doo xam ko làqu ci da waxe góor la moom. Sénégal njaay jàmm am na fi ne ko am nañ jàmm wax ko bu mu dégg. waxi góor la. waaw waxi góor la kay. aywa Alaaji Amadou de ak njabootam génn nañ jéem man bi ma gisee ñu def